jërëjëf jërë ngeen jëfati Waarwi TV mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy suivre di ñu seetaan fii ci diwaanu Touba Mbacké tey nag ñu ngi raam war ñu daw ba ci Baye Fall gi nga xam ne mooy Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké jox ko Serigne Amdi Fall mu Serigne Modou Mbenda di ko ñaanal suñu borom subhanahu wa taala guddal aw fanam te wér ay cëram talaata bi passé nag lan tàmbali li nga xamul liggéey bi tey di ajuma ñu xëy si fi di taataan li nga xam ne mooy kàddu yi nga xam ne ñoo jëm ci wàllu liggéey bi ak solo te liggéey bi ñaanu baax a baax suñu Amdi Fall mu suñu Modou Mbenda suñu borom guddal fanam te wér ay cëram waaye ñaanu baax a baax suñu Moustapha Mbar ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp mboolem suñu mbokki Baye Fall yi ñi ngi fi ak Yaay Fall di wëyal li nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne mooy nekk ci stade bu njëkk bi muy stade bi nga xam ne maire Cheikh Abdou Mbacké Ndaw moo ko joxoon Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké jox ko Serigne Cheikh Jëmbu Fall Serigne Cheikh Jëmbu Fall liggéey fa la mu fa wala liggéey mat mu ñibbi àjjana mu jox ko Serigne Amdi Fall mu Serigne Modou Mbenda liggéey boobu nag la ñuy wëyal ngir eggal ko yëbbal caabi Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké ñu ànd ak suñu cameraman ngeen bàyyi ñu xel bu baax a baax ñu wëyal li nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne moo wala jëm ci liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall rawatina Serigne Touba Xaadimu Rasuul kon nag suñu mbokki internet yi ngeen topp ñu ci biir rek dinañ leen jëlal lépp lu aju ci wàllu liggéey booba. jërëjëf mbokki internet yi nga xam ne ñooy bàyyi xel seen site internet Waarwi TV nekk fii ci diwaanu Touba Mbacké tey ñu ñëw fii ci liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam ni Serigne Mountakha Mbacké moo ko jox Serigne Amdi Fall mu Serigne Modou Mbenda di ko ñaanal suñu borom guddal fanam te wéree cëram ñi fii fi nga xam ne moo jëm ci wàllu ferraille yi xam ne ku wax tabax ak la ci aju wax ferraille xam naa dañuy jox rek suñu Baye Modou Mbaye bu ko defee mu indi ak leeral fii ci diwaanu Mbacké stade bu njëkk bi stade bi nga xam ne suñu maire Cheikh Abdou Mbacké Ndaw moo ko joxoon Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké mu war fee def ay école ak dëkkuwaay yi nga xam ne jàngalekat yi fii leen wala dëkkuwaay waaye nag joxoon ko Serigne Cheikh Jëmbu Fall mi nga xam ne moo nekkoon xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall waaye nag mu liggéey bu rafet dem ba ak lépp loo xam tamit ak rafetal ak liggéey Serigne Cheikh Jëmbu Fall def na ko bàyyi fi nag rakkam ju baax Serigne Amdi Fall mu Serigne Modou Mbenda mu fas yéene ko àggale di ñaan rek suñu borom subhanahu wa taala mu joxe caabi ji ci barke Serigne Touba Xaadimu Rasuul xam naa dañuy jox rek Baye Modou Mbaye bu ko defee mu indi lenn si li nga xam ne moo jëm ci wàllu côté mu wàllu ferraille mu indi ci ak leeral. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen waa site bi tudd Waarwi ñoo ngi leen di nuyu bu baax ñoo ngi leen di sant li nga waxoon ne itam ñoo ngi nuyu sëñ Mountakha Mbacké nu itam noo ngi koy nuyu nag di ko sant ci liggéey bi mu sant Cheikh Ibra te nga xam ne ñun Baye Fall yi ñoo koy taxawee loolu sunu mbég la sunu ndam la itam ndax Cheikh Ibra ku mu fi bàyyi ku ne koo xam ne dafay toogal Cheikh Ibra yëkkati ab liggéey teg ci sa loxo koo ko yëkkati liggéey bi teg ko ci sunuy loxo kon loolu nun sunu ndama maanaam sunu mbégteel itam ñoo ngi ñaanit nag sotti gi lépp
fekk fi ki nga xam ne moom moo ko joxe di sëriñ Touba sëñ Mountakha Mbacké ak ki fi nekk di sëñ Amdi Modou Mbenda di Cheikh Ibrahima Fall yàlla nañ joxe caabi yi te nekkat ba joxe yeneen liggéey yu na gaañ barko am Cheikh Ibrahima Fall yéen ñii di laaj liit nag seen li ngeen di def yokku ba nga xam ne li ngeen ci seenu lépp di ngeen ci am lu ko ëpp yàlla mën na ko yàlla neen ko yàlla defal fii nag ni ñu fi def mooy ni ngeen fekkee nit ñi rek yàlla dafa dogal ma nekk ci seen kanam ñu wax ne maay seen njiit nekk gi ma ko nekk it nag taxul maanaam ma jiite liggéey bi yëpp ndax ku nekk dafa am loo xam ne yaa ci féete man maa féete ci wàllu jawriñ ji bu ñuy wuti lu mel ni jëm ci liggéey bi man maa koy laaj maa koy wut maa koy indi maa ngi dem fañ ko war a jële ji andi ko teg ko ci seeni loxo ñoom ñu gën a yaru yi nga xam ne ñoo nekk sama wet ñoom ñi fi nekk luñ jiital nañ ma waaye fakkatuluñ ma ci leen liggéey bi nag mi ngi dox ni mu war a doxee amul lenn loo xam ne dañ ko mës a andi fii ñu teg ko fañ ko war a teg buñ nuppee ñan koy laaj ne liñ leen wax ak li ngeen defoon bokkul kon ñun bañ ko tàmbalee ak léegi mosuñu fi am dara luñ ñu delloo ne waxuñu leen woon nii luñ ñu andil ci plan dañ koy teg ci plan bi defe ko na nga xam ne noonu la waree moo xam ay séance la moo xam ay poto la moo xam poto la bépp liggéey boo xam ne lu ñu fi indi la daal nuñ ne wax ne na mel nii rek noonu lay mel nii ngeen fekk itam noonu lay liggéeyee ñi fiy xëy si ñëpp kenn xëy si fu ci lu dul liggéeyal Cheikh Ibra rek moo la tax a jóg amul ku fiy xëy si ngir dama fee bëgg nangam lu dul ngërëm la fi ñëpp ñëwee kon nag ngërëm loolu nga xam ne moom lañ fi sàkku yàlla nañ ko am barke maam Cheikh Ibrahima Fall liggéey bi nag ni ngeen fekk mbaar mi la nekk am na ku fi jëkkoon nekk ñu koy wax sëñ Mapenda Diop yàlla dogal ba mu soppeeb liggéeyam ñu yóbbu ko feccee boori sëñ ba mu ne ci wetam ci di ko jàppale ñu teg ma fi ma wutu ko ci wet googee bi ma ko wuteet wax dëgg yàlla nañ ko jàppe woon jàppe nañ ma nu ko raw mbaa nu na toll liggéey bi nag nii ngeen ko fekk rek la mel fi ne sax liggéey bee wàññeeku waaye mbooloo mi daana ëpp nii li ngeen fi fekk ci feer daana ëpp nii li ngeen fi fekk ci luñ liggéey ba pare daana ëpp nii da ngeen daan fekk ñaari wàll yëpp fees waaye tey nag liggéey bi dañoo nekk ci ay yeggale yenn yi moo tax mu tellu nii rek waaye wax dëgg yàlla maanaam bég nañ ci yéen bu baax a baax waaw. léegi bu ñu bëggoon a xam ferraille ñaata type ngeen ñu war a defal ci journée bi. maanaam fii moom nu liggéey bi toll la ñuy liggéeyee fii daan nañ fi xëy takk ay 5 tonnes wala 10 tonnes ci benn bés daan nañ ko def te ba tey bu liggéey bi tolloo noonu nu defee ko ne fi ne nag liggéey bee wàññeeku ba nga xam ne lañ daan am ci ay commande amatuñ ko li ñu daal laaj ñoom ñiy liggéey laajuñ ko ndax dañoo toll ci finition nga xam ne dañuy raax fi mu nekk ak defar fi mu ne li ñuy def nii dañ koy defar pour dagg ko kees yi nga xam ne moom la ñu jëm loolu nag la ciy dem ak wanag yi li ciy dem ay semelle lay doon ay poto yoo xam ne du ko tax a toll noonu yenn yi nga xam ne moo jëm ci kaw terrasse yi nga xam ne moom lañ doon defar kaas yi dafa am ay bég yu cay dem loolu la ñuy defar nii waaye liggéey bi moom noo xam ne ni lay doxee rek noonu la ñuy joxe ànd ak moom fi mu ne nii lu ñu fi mënul takk amul ci fer lu ñu commandé mën nañ ko xëy takk ci bis ndax mbooloo mi daana ëpp nii ndax bu fekkee ne nii daa jar woote dañuy woote wax ne ku ferrailleur te nekk Touba te Mbaye Fall gi nga xam ne moom la ñuy liggéey soxal la bu subaa na nga xëy te buñ ko defee ñëppee ñëw te kenn ku ñëw ko rek da nga indaal sa matériel baa boo ñëwee boo ko amul ñu jox la ko nga liggéey ni nga xam ne noonu nga war a liggéey ba leen bëgg nu am ko nga su ko wàcc. taalibe yi de moom li ma ci soññ rek mooy la nga xam ne moom la Serigne Touba digle woon Cheikh Ibrahima Fall digle ko mooy ne ci ndigal te bañ koo bàyyi képp koo xam ne daal yaa ngi ci ndigal te bàyyi woo ko loo bëgg dana la ci fekk sëñ Modou Aminta nag daan wax ne benn nen mënoo caa am pëdd am ceeb cuuj kon bu fekkee ne dangaa ñëw ci liggéey bii te ngërëm rek nga fi bëgg bu fi seenu leneen seenu fi ngërëm rek wér na ma ne da nga ko fi amee ndax kii liggéey lu liggéey bii kat maanaam ñimawul bor daa am ak pay te mbooleem lu fi waay def di nga gis lu ko ëpp ci sa wet te ñi fi nekkoon daawa ñi fi nekk ren ak ñi fi ne déwén kenn ku ci dellu ku ne di nga xam ne sa wet yokkoona wekkoon woo xam ne tolluwul woon na mu toll woon waaw jërëjëf waaw.
jërëjëf mbokk yi topp seen site internet waar wi TV nekk ci Touba Mbacké ñu toog ak sëñ Mamour Ndaw ak suñu sëriñ sëñ Fallou ak sëriñ Cheikh di leen ziar bu baax a baax di leen ñaanal jàmm ak tawfeex waaye nag ñu wëyal li nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne sëriñ Touba sëriñ Mountakha Mbacké joxoon na ko sëriñ Cheikh Jëmmu Fall ba sëriñ Cheikh Jëmmu Fall rafetal liggéey boobu ba ñibbi àjjana mu jox ko rakkam ji sëriñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda mu koy wëyal nag di ko defal talaata bi passé lan tàmbali li nga xam ne mooy liggéey bi kon sëñ Mamour fu liggéey bi toll ak tolluwaay bi. jërëjëf waa site internet di waar wi di ngeen di ay jàmbaar lool ñëw fekk ñu ci waar wi kon day mel ne yéen moom li seen jumtuwaay bi di firndeel loolu ngeen di dox si te mooy liggéey bi nga xamante ne bi ñu ngi ci di liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall fi ngeen ñu fekk nag mooy ki nga xamante ne bii mooy jëwri ni sëriñ bi muy sëriñ Fallou Fall moom sëñ Mbacké moom sëñ Modou Mbenda mu fekkoog sëñ Cheikh mii nga xam ne doomi sëriñ bi la ak sëriñ Chouaïbou doomi sëñ Mbacké ak sëñ Bada fekk fii itam njabootu sëñ Modou Fall Mbenda gépp nga xam ne ñu ci bari ñu ngi ci biir waar wi ci liggéey bi fekk fii itam jëwriñ yi nga xam ne ñoo yore liggéey bi ñoo ne ci kanam di seeni kilifa di ci siyaar bu baax njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp ndax liggéey bi day liggéey boo xamante ne bii Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ko sant njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ku ne xam na ne fii ñu nekk li fi nekkoon wute nag lii ñu fiy def yaakaar naa ko fi masaana jaar ay at ci ginnaaw da nga gis na barabu fowukaay la woon boo xam ne dañ fi daa fubbale dafi làmb dafi def yëpp yu xam ay caaxaan la ak ay mbirim fo ba pare itam nag mu xataloon waa koñ bi lool rawatina kilifa yi fi dëkk ndax fii cosaan la ci yoon wi fii la Serigne Touba gane jamono fii itam fi la ak njabootam tëdd ñenn ci njabootam magi mbusoobe yu bari ak magi Mbàkke yu bari ñu ngi fi ci armeel yi borom saama ngi fii fi la tëdd di magi Serigne bi yu baree bari fii mooy cosaan li nga xam ne bi Serigne Touba jógee Mbàkke Kajoor fii la ñëw fii la Serigne bi jógee sanc ci Daaru Salaam kon fii cosaan la ci yoon wi waaye li fi daa am nag loolu lu naqari woon yoonu murit la lool rawatina Cheikh Mouhamadou Mountakha ndax fii ko xam na ne aw yoon la fu jëm Ndakaaru wala foo mën a jëm da nga jaar fii ci tali bi waaye su fi masaana jaar nag yëngu-yëngu yi am fi loolu lu ko metti la lu ko naqari la armeel yii daa nañ denc ba mu yàgg ñu dóor bal fii mu fekk si ñiy denc ci biir armeel yi loolu moom ay kilifa ñoo ma ko nettali nga xam ne bal bi da leen di ñëw ba fekk si leen ci biir fi ñuy denc loolee nag moo tax tey sëriñ bi ci boppam bëggoon loolu saafarawu ni muy saafarawoo nag mooy jot ci barab bi ngir soppi ko li lay xamal ne lu ñor sëñ bi la mooy sëñ bi moo jugal boppam ngir laaji barab bi mais Abdou Mbacké Ndaw mi nekkoon ci mairie bi moo ma wax na ma sëñ Mountakha ñëw ba ci mairie bi nga xam ne moom dañ ko woo këram ne ko sëñ baa ngi lay xaar sa bureau ngir laaj barab bii kon lu ko ñor la ba mu ci jotee itam dafa waxoon sëñ Cheikh Jëmm yàlla na suñu borom dooli ngërëm boo fi moo fi nekkoon na nga ko maasale lépp nga sampal ma fi daara defal ma fi daara ju mag yu ñuy jànge nga xam ne dana am na daara yaa ngi ni ngay gis mooy bâtiment yi ngay gis ak mbaar yi mooy jàngukaay donga yi bâtiment yi mooy bâtiment donga yi am na résidence boo xam ne dana fi am ak jàkke yi itam dañ ko fi def yooyu yëpp bokkoon na ci li sëñ bi mébatoon bëggoon ngir mu am fi sëñ Cheikh Jëmm itam tàmbali woon ko liggéey bi ku ne xam na ne sëñ Mountakha ñëwal na fi boppam kilifa yu bari ci yoon wi ñëw nañ fi ba yàlla dogal tey jii mu fekk ji maam Cheikh Ibrahima Fall tey ki ko fi wutu mate ko sëkk nekkal fi maam Cheikh Ibrahima Fall mu Sëñ Amdi Fall Modou Mbenda yàlla na ko fi yàlla yàggal moom itam bi mu ñëwee daal di yanu liggéey bi yóbbu ko nag fu kawe foo xamante ne bii la Sëñ Amdi di wax saa su ne ku yokkut yaa wàññi moom soofut dafa sos ndax Cheikh Ibrahima newoon na lu fi mat a indi nañ ko ba noppi li ci des mooy yokk ndax ku yokkut yaa wàññi Sëñ Amdi nag bi mu ñëwee dafa daal di taxaw temm rek ngir liggéey bi yegg lépp loo xamante ne bii mooy yittey liggéey bi rek mu taxaw ci temm ba yàlla dogal ne saa su nekk xam ngeen ne noo ngi ci ñëw saa boo ngeen gisee ñu wéerandi ko rek dafa fekk yeneen ndigal yoo xam ne dafay xat lool ngir boole ko ak moom daal di tàbbiwaat ci nun ndax ku ne xam na ne naka jekk Baye Fall moom du noppalu foo ko fekk mi ngi ci ndigal lu jëm ci koor geeg yu jëm ci tabaski yu jëm ci mbale yeeg yu mel noona mooy tax xëy na ñu tegandi ko waaye suñ jógee ci loolu dañ ciy delluwaat jamono yi nag sëñ bi santaane ci talaata ji ñu weesu na dañ ci dellu si waat ngir daal di koy yeggale waaye nañ delloo buñ tàmbalee
nañ jublu ci finition yi mooy li jot a noppi muy lu jëm bâtiment yeeg mbaar yi jot a noppi nga xam ne installation courant beeg raax yi desoon nag lu jëm ci karoog peinture rek yooyu moo ci desoon ci yenn bâtiment yi sëriñ bi waxoon na nag nañ jublu ci loolu ngeen ñu fekk nii itam yaakaar na bu ngeen xoolee image yi da ngeen gis ne électricien yaa ngi installé ñiy dugal wàllum tuyau yi ndox yi itam ñi ngi ci plomb yi lu jëm ci carreleur yi itam karo yi ñi ngi ci waa alali maam Cheikh Ibrahima Fall mu général Omar Seck la ko sëriñ bi wax ne ko na nga ci jiitu ñëpp waaw yow bu ci xaar kenn moom tàmbali na bu yàgg waaye murid yëpp itam la ci sëñ bi soññ ñi ngi ci nga xam ne ci finition daal fi ne ci lañ nekk ci jamono yii des na fi lu bëree bari loo xam ne war na fi am ndax espace bi gis nga yaatu na te ni ko sëñ bi bëggee moom mooy mu mel na mu ko bëggee daal loolu itam mooy taxawaayu sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbend ndax liggéey bi da koo ñor lool man am na ci loo xam ne moom kenn du man dama ne moom saa boo ñëwee na ko liggéey baa ngay dox da nga gis ci moom xar kanam bi sofi wa nga xam ne kii mi ngi mbégte ci moom na dox rek la bëgg a dégg daal na dox waaw loolu Cheikh Ibrahima noonu mën naa dox na dox loolu daal ci lañ nekk waaye mooy yi ngay jot a gis nii waaw defe naa benn nga ne la ñaara ngi ne ñett nga ne ñeent xam naa war naa jot ci ñeent bâtiment yoo xamante ni bii waaw mi ngi taxaw bu ci nekk am na mbaaram ci kanam yooyu nag lañ jublu ci bëgg koo finition mais xam nga finition mooy liggéey ci ko xam liggéey waaw dafay mel ne fi ne dañuy jàpp ne li jàll mu ëpp waaye li des mooy gën a bari ndax ku ne xam na ne finition liggéey la rawatina loo xam ne da ngay karo dégg nga maam def yëpp li nga war a def ba nga xamante ni bii day mucc ay bañ mën ci dugg lu jëm ci itam aluminium bi moo xam wala fer bi lu jëm ci bunt yeeg fenêtre yi yëpp itam ñi ngi ci ndax ñoom it am na ñenn ci ñi nga xam ne ci liggéey ci jëwriñu kër gi lañ bokk ci seen i maam cosaan àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall mu mel ne njabootu sëñ Mayim Ñang ñoom it gis nañ ne sëriñ bi itam mi ngi leen ciy liggéeylu liggéey bu am solo kon daal pour wax la rek na la fii moom li fi war lépp ñu ngi koy def lii nag day loo xam naka jekk mooy cosaanul yoon wi ndax Cheikh Ibrahima itam ba mu joxee boppam ca Mbàkke Kajoor la mu waxante woon sëñ ba tey ci la nekk maanaam Cheikh Ibrahima moom sànkul ndonoom ba tey ba fii may waxee yow ndax la mu waxante woon sëñ bi daal ba léegi ci la nekk te mooy lii nga fi fekk tey daf ko noonu féetale yàlla yow mi xam yàlla ma féete yow man mi la xam moo tax xëy na ki xamul mën naa bañ a xam ki xamul waaye ki xam da Cheikh Ibrahima waxoon na xam-xam na xamul ndax baatin raw na yaxub xikam waaw maanaam naka jekk liggéey bii nga gis nii lii nga gis lii rek la Cheikh Ibrahima nekke woon te it njabootam ci lii rek lañ ne leneen loo dajeel nit won la ko ci média yii lu dul lii loola leneen la waaye du Cheikh Ibrahima moom sëñ Mat Lamine Gaye Firdawsi loola jiitu na ca Mbàkke Kajoor gu njëkk ga ba Cheikh Ibrahima door a ñëw sëñ Abdou Samad mu sëñ Soy moo ma ko nettali daana wax ne Cheikh Ibrahima Fall dafi ko sëñ Tuubaa làq la kenn xamul waaye néew ci caaxaan loola ca njottal te booba sax comprendre nuñ ko woon dëgg-dëgg maam xamuñu woon li ko tax a jóg lu mu doon waaye moom teel na koo trouvé moom ndax waaw nee sëñ Cheikh Ibrahima Fall de fa ko sëñ Tuubaa làq la kenn xamul waaye néew ci caaxaan loola ca Mbàkke Kajoor gu njëkk ga loola nag mooy lii ba tey la woon ci cosaanul yoon wi daal ba tey kii la ndax it asgor la ab jullit la tey ca démb itam bu fekkoon ne topp na lam doon ci deretam kon day toog di joxañ naan def leen nii jaar leen fële toog ci kaw waay ni waaye yooyu yëpp gisu ko woon lam njëkk a jaay mooy juddu ba askan wa nam bokke deret ji yëpp da koo tegi ne le ngir xam ne li ko tax a jóg ak li mu bëgg liggéey moo koy may ndax ne woon na ku ñaan ñàkk boo jëndee am waaw moo tax lii ngay gis nii lépp yoon wi ku ne xam na ne Cheikh Ibrahima ci ëpp yi sànce te it nag moo ci gën a metti sànce itam nag waaw yoon wi nag laa wax waxuma ba wuma fenn de yow Soxna Awa foo defee ne du fi rek koo defee ne du ci maam ci kanam laa ko teg waaw Cheikh Ibrahima ci ëpp yi sànce ba pare gën cee metti sànce ndax sànce bu gën a metti ne war may Touba moom xam nga gisoo ko fenn moom xam nga war may Touba fi ne ci sànce yi gën a metti sànce yi la bokk te Cheikh Ibrahima ko yanu ndax jikko yi neexut a defar mag ñi dañ daa wax ne booy sàmm téeméeri xar man ngaa yor wenn yat waaye bu dee téeméeri nit ku nekk yatam ku nekk ak na nga koy sàmmee kon sànce bii nga xam ne dal na ci kaw Cheikh Ibrahima Fall muy war may Touba moo ci sànce yi gën a métti la bokk ndax ponkal moo xam ne fa mu juddoo fa mu yaroo ak lañ ko yare nga xëy bëgg koo soppi ci mu doxee ni sëñ bi bëggee loolu yombul moo tax lu ne ngay gis waaye faaw li sëñ bëgg dana am moom ndax xam nga su ko defee nag loolu yëpp lañ booleeg nag ak yi ngay gis nii bu dee ndog yi ñanga ca bu dee tabaski yi ñanga ca bu dee sànce yi ñanga ca ak dëkk bi set ci mbale ma nga fa waaye dëkk bi set tamit ci jikko yi mooy ci liñ nekk nii kon dafay mel ne li sëñ Touba bëgg daal Cheikh Ibra rek ko man ci loolu lañ ne xam naa bu fekkee li nga ma doon laaj kon danaa ko dugal ci biir loola rek ñaraas ko ci mooy lu jëm ci fi ñu toll ci war mooy Touba yooyu yëpp ñu ngi ci tam waaw waaye daal jàppal ne jiyewuñu Cheikh Mamadou Mountakha mukk ci àddina ndax moomu ñu joxañ li ñuy def gis nga li ñuy def fii
ak li ñuy def ci war may Touba ci li ngay gis wër bi yëpp benn la lu ci ne ndigal rek la xam nga lee sànc la lii sànc la buñ xëyee ci lii gont ca lee léegi nag keneen ku ñu comprendre te du sëñ Touba rek baax na waaye ki ñuy yónni moom wala ki ñuy liggéeyloo wala ki ñu sant moom lim ñu sant xam na ko moom te noo ngi ci te it duñ ca moy lenn mbaa ñu ca yokk lenn te duñ ca wàññi dara itam waaw loolu moom xam naa nga yóbbaale ko gars yi mën koo déglu waaye li am solo daal mooy li taxoon nga jóg daal mooy liggéey bi moom ñoo ngi ci xam naa ne li ngay gis nii mooy ñiy móor ci sa wetu kii waaw sowu bi ñoom dañuy móol di waajal maam li lépp xeeta armé wu la ngir buñ ne wóob rek dañoo war a tracé waat dara wala def nangam day fekk la ci de sëñ Fallou mu réwante di wax naan buñ ne jóg leen fekk na soccet moom jekk na ba noppi waa kay loola moo ne nii ci wet gi bàyyi ci ceen du mbeng moom moo ca nekk ci wàllu móol yi gasage bi ngay séen nële buñ soxlaa comme tey électriciens yi nga xam ñooy installé courant bi ak lu jëm ci yenn yi ñuy defaraat maanaam dañuy soxla par naan léeg-léeg 5 sacs wala 10 sacs wala ndàngam ñu gazé ñoom it waa moléré ña kii ya ñu ngi koy waxati gars yi ne ci gasage bi ñoom ña ngay waajal ñoom maam lamp caw ak ñooñu ak gars yooyu nekk foofu noonu la kon de kenn ku ci nekk yaa ngi ci dara ferrailleurs yi itam ñi ngi fii bureau baa ngi foofu lépp tamit mi ngi ñëw sëñ bi ñi mu ko séqal wuy si nañ la ko tàmbalee ci njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall ci kër Cheikh Moudou Moussa Fall ba ci kër sëñ Gunda Debbo ba kër maam Salif Fall Daaru Xafoor ñëpp wuy si nañ ndax boo xoolee mbaar yi nga gis ñu wër ñëpp njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall lañ yàggul démb rek gis nañ sëñ Abdou Roxee xalifa sëñ Mortala Fall sëñ Mortala moo fi teewal sëñ Fall bu sàkkoor fan yi sëñ Fall daa génn waaye sëñ njaboot yëpp ñu ngi fi sëñ Cheikh Cokki moom sëñ Mbacke Fall Xari Diop moom ñëw na fi waa Daaru Xafoor gis nga ñi ngi fi gis naa léegi rek sëñ Gunda moom jàll na léegi ci njabootu sëñ Salif Fall Daaru Xafoor ñoo fi teewal sëñ Assane mu sëñ Modou Mam Fall kilifa yu bari wuy si nañ ña jaayante woon a Cheikh Ibrahima itam kenn desul moo xam ca Gànjul ñu njëkk joxe seen bopp ca Gànjul laa wax ca Ndar nga xam ne koo dégg ñu ko tudd rek Ndar ca diggante Ndar ak Gànjul ca mag ña la bokk ba ci ñi nga xam ne sëñ Mourou Moussa Fall leen wàcc ci daara ji gannaaw Cheikh Ibrahima it kenn desul boo jaaree ca ron garab gee da nga fa gis njabootu sëñ Mun Njaay ñaay yàgg nañ ci yoon wi lool ay 1892 91 kooku duñ koy tudd rek ñi njëkk ci Cheikh Ibra ci nga bokk da nga fa gis waa Kaba ñoom it seen maam njaarim la fekkoon Cheikh Ibra sëñ Moussa Ndiaye Kaba yu jëme noona ak sëñ Naar Ndiaye ñi ngi fee toog kon pour wax le na la wóor bu njëkk baag ba ci ñu mujj ñi kenn desul sopp yi itam nga xam ne dañoo bëgg Cheikh Ibra te sopp ko te wóolu ko it nga xam ne lu Cheikh Ibra sóob ñu dëbbale ko la seen maam waxoon ne li ma yeew ci nagi ndénkaan ci gétti jàmbur yi waaw moo xam naa la man yow laay waxal fi ne yow laay waxal ku mel ne yow laay waxal ndax yow xam naa da ngaa sot si waaye xam naa fa nga bokk waaw la seen maam Cheikh Ibra waxoon ne li ma yeew ci nagi ndénkaan ci gétti jàmbur yi su ma ko yeewoon gétti yi raaf ndax sama yëkki yaa ngi ci gétti gaa yi bëngeelu xam nga kenn yow seede nga ci waaw kay léegi yow sot nga ñëw nga yaag say morom nga xam ne dañoo sopp Cheikh Ibra te bëgg ko di jël seen alal di ko joxe di jël seenu ñàkk di ci def ñëpp ñëw nañ kon kenn manqué wul noo ngi ci daal li ñu sëñ Tuubaa sant te feeg nëpp duñ fi jógee loolu la sëñ bi waxoon ma yëkkati ko ci ay kaddu di sant bu baax tey gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh jërëjëf mbokki internet yi bàyyi xel seen site internet Waarwi TV ñu nekk fii ci liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam ne Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké moo ko joxoon Serigne Cheikh Jëmb ba ci Serigne Amdi Modou Mbend mi di ko yeesalaat ngir yeggal li nga xam mooy bâtiment yi nga xam ne moo nekk ci biir ak yenn école yi nga xam ne ñoo nekk ci biir waaye nag ci biir bâtiment yi ak ay jàkka yoo xam ne dañ ci jaamu yàlla suñu borom moom tamit dinañ ko ci fas yéene def incha allah ñu toog ak Serigne Mbacke Fall moom Serigne Amdi Jawriñ moom Serigne Mbacke Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Lambaye mu di xam naa ni ñu koy bàyyi rek bu ko defee mu ñëw ci solos li nga xam mooy liggéey bi incha allah ak yeneen i laaj yoo xam ne dinañu dab ci biir jotaay bi sëñ Mbacke yaa ngi bàyyi xel seen site internet Waarwi TV. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi nuyu xalifa général des mourides Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te wér. di nuyu Serigne Amdi Fall Serigne Modou Mbenda di nuyu suñu jëwriñ Serigne Cheikh Fall Cokk mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Mbacke Fall. di nuyu suñu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci jotaay bi di Serigne Khadim Fall ak Serigne Fallou ak Serigne Cheikh Say Fall. ñu ngi tuub kàddu yi nga xam ne nag ñoom la ñuy yëkkati suñu kalimi kilifa yu tedd yi ndax wëruñu waaye xëy na dañoo gën a nekk taalibe si jotaay wala gën a nekk tut tànk rek ñoom Serigne si lott si wax xool seenu taalibe di ko waxloo. waaye daal fi ngeen ñëw daal mooy fi nga xam ne mooy doonoon stade bi nga xam ne moo nekkoon si Mbàkke ñu fi daan football ginnaaw bi sëriñ bi jëloon ndigal loolu jox ko Baye Fall yi ñu soppi woon stade bi def ko kërug jàngalekaay ñu ngi ko tàmbali woon si atum 2019 boobu ba léegi nag maanaam ñi ngi si ku ñëw fii da nga xam ne tamit
liggéey bu am solo la fi Baye Fall yi di amal mboolem kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp kenn manqué wut ñëpp takk nañ seen i laxasaay ànd ak seen mbooloo ñëw si liggéey bi nag dañ koo tëjani woon ngir jamono yi tabaski yi xewoon ak xarxati màggal gi waaye la set bee passé la ko sëriñ bi joxewaat ndigal ngir ñu tàmbali ko xam leen daal ñu ngi fii si Mbàkke si stade bi xam ne daal ñun waa kër Cheikh Ibrahima Fall Lamp waxtu wu ne ñi ngi diglu ndigal di xaar ndigal xam ne tamit duñu wàcc mukk ab Baye Fall moom bu wàccee daa faatu ndigal li nga xam ne dañoo fekkoon suñu kilifa di ko doxal ba nu judd si ñun waxtu wu ne si loolu rek la nekk waaw li ñu sëriñ bi sant si loolu la ñu nekk li mu ñu tere incha allah fas yéene ñu saa nekk ba mu ñu koy tere xam naa loolu daal lañ amoon si kàddu yi ñu war a wax. léegi sëñ Mbacke fan yi maanaam sëñ bi da leen a jox ndigal muy ndigalu li nga xam mooy saytu wàllu war may dëkk bi war may Touba mu nekk loo xam ni lu am solo la waaye nag sëriñ Modou Lo Ngaabu nekkoon ci muy Safinatu Amaan Xudaamu Xadim sëñ Amsa Mbacke mu sëñ Abdou Lahat waaye tamit mu wàcce ñooñu daal di jox ndigal sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda ngir mu jëm ci wàllu war may dëkk bi dëkk bu sell Touba yéen ban problème ngeen am ak askanu Touba Mbacke. waaw soxna si dégg nañ sa laaj boobu ñooñu nga xam ne ñoom la ko sëriñ bi njëkkoon a jox nag seenu taxawaay rafet na ndax liggéey nañ ni leen ko sëriñ bi liggéeyloo ba sëriñ bi wàcce leen ñun ñii nag dañuy jàpp suñu bopp ay dongo yoo xam si dañuy door a tàmbali si liggéey bi daal amuñu problème askan wi kenn amal problème mooy ki nekk si li sëriñ bi bëggut ndax mën naa ne yëngu-yëngu boo fi mën di dégg jotewuñu kenn ku dëng rek leen joteel waaye ñi nga xam ne jub nañ amuñu ak yéen ñenn jafe-jafe ndax xam naa ne njëkk ñuy jox ndigal lii mosoo dégg mukk ñu ne Baye Fall yi dugg nañ si terrain football aaye kenn football mosoo dégg ñu ne Baye Fall yi dugg nañ si génn kër di saytu ñuy jaay seen bopp mosu leen dégg ñu ne Baye Fall yi dugg nañ si génn kër di tere kuy sol lu ñaaw wala kuy def lu bon kon nag bu ñu amee fitu maanaam taxaw si terrain bi di wax ak nit ñi ak di leen soññi si nga xam ne moom la sëriñ bu bëgg ak di leen moytuloo li mu tere loolu ku ko nekk xam ne ñun ndigal lañ si am ndax ndigal lii ñu am ba koy saytu bu nu amoon ndigal loo xam si tamit dañu ne bis bu ne togg leen ay ndogu bis bu yàlla sàkk kon da ngeen ñu gis ñuy taal rek ak taxani ngir togg waaye duñ am leneen ndigal loolu bu ñu sëriñ bi joxoon ndigal leneen loo xam si tamit danaan xëy leen di xëy suba ba ngoon takk seeni der di wëreelu kon dañuy xëy suba ba ngoon takk suñu der di wëreelu kon nag liggéey bi nga xam ne moom la ñuy jox ñun dañ koy liggéeyal Sëriñ Tuubaa waaye fas yéenuñu si fitnaal kenn ndax xew-xew boo fi mas a am rek xam naa lu feeñ ak lu nëbb xëy na wax ji ñoo bëri waaye Baye Fall mosuñoo jotee kenn te jote ba ñan joteel tooñun ñu ndax koo xam ne si ba muy jóg daa takk ak deram maanaam yorul lenn loo xam ne si lu lor nit la xëy na nag am na loo xam ne si lu mel ne kuur ak Baye Fall yàgg nañ mën ngaa yor ak kuur téye ko waaye téyewoo ko ngir lor si kenn waaye yenn saa da nga dem wax ak nit waxin woo xam ne si day mel ne day jug ngir faagaagal la ndax yëngu-yëngu boo fi mas a dégg rek xam ne ñun suñuy kilifa dañoo tënk si ngir ñu yar suñuy kàddu ak bañ di wax bañ nañ ko sax maanaam bu dara amee coole am journaliste yi ku nekk day bëgg a xam lu Baye Fall wax waaye dañuy wax ne nan jëf rek te bàyyi wax ji xëy na dañoo toll si jamono joo xam si wax mënut a ñàkk waaye nag lépp lu mu si mën di doon ku ngeen dégg muy wax it la muy wax it naka sudul noonu la rek waaye Baye Fall moom amul kenn koo xam si tooñ nañ la si ndigal lii ndax ñi nga xam ne ñu ngi seen i kër maanaam di def leen war a def yaakaar naa kenn fekku leen fa di jotee ak ñoon dara ndax boo jugee fii romb quartier yu bëri dem si benn quartier yaakaar naa bu fekkoon da ngay wër di tooñ rek kon sa buntu kër ngay tàmbalee di tooñ waaye boo rombee kër yi nga njëkk a jot dem fa sori la tax nga dem fa kon dañ koy def wala la tax nga dem fa dañ ko faa dégg te amul fenn fuñ dem foo xam ne si amul ay preuve ba xam ne lii nga xam ne sëriñ bi tere na ko ñoom dañ koy def am nañ si ay preuve bu dee warab la boo xam ne si dañ fay ñuy jaay seen bopp ñoo fa nekk ñun dem nañ ba am si ay preuve ba xam ne fii ñuy jaay seen bopp ñoo fa nekk te loolu yàgg nañ koo saytu yu mel noonu te journaliste yëgu ko média yëgu ko di ko liggéey yëngu-yëngu yi ngeen dégg barki démb sa pël ga tamit lu mel noonu yàgg nañ koo saytu te coow jibut xëy na nag suñu borom moo ko bëggee nee waaye waxtu woo ñu jug nañ ko ba tàyyi indi kër Cheikh Rafal ga jal fa xeeti ñaawteef loo xam ne si maanaam bu ko nit ñi gisoon daan dar seen i gémmiñ ndax waxtu wu ne ñu ngi si kër googu waaye lu ne leen fay jàpp ku ne leen fay gis waaye mosuñu koo foto mosuñu koo caméra mosuñu koo fësal waaw kon nag liggéey boobu moom maanaam waxtu wu ne ñun ñu ngi si te it duñ si wàcc mukk xam naa ne ki nga xam ne suñu borom dogal na it mu wàcc si ñu ngi ñaan suñu borom jéggal ko te yërëm ko waaye dañuy wax ne xandeer moom bu daanoo si aw waar rek wàcc na xam na daal ndigal li daal tey leen ko gën a yeesal tey leen gën a takkuwaat
ndax jàpp naa ne coow lii lépp ñun la ñuy publicité rek ndax kiy jaay dara maanaam bëgg mu jar te amoo fu mu jare boo gisee ku lay publicité day mel ne day defal promotion te ñun jàpp naa ne yëngu-yëngu yi yëpp ñi koy coow ak ñi wax Baye Fall naka sudul noonu ñi image yu ñaaw yi ñu wane yëpp dañuy publicité rek publicité gi mooy day tax nit ñi xam ne Baye Fall yi ndigal li seen bakkan lañ ci gar te it kooku joxe bakkanam ñun ñëpp noonu lañ taxawee ngir joxe suñu bakkan ngir ndigal li Serigne Touba di am moom nit ñi nga xam ne daal ñoom la ñuy tere te ñu féttéerlu ñoom buñ dawul rek ñun duñu daw te it yëngu-yëngu boobu amoon ñun dañ see am ak mat gën si am mooy maanaam suñu waaw yëngu-yëngu bi maanaam mat gën si am laa la bëgg a wax mooy suñu kilifa maanaam bi ñu ko yëgee ñoo am ak mat gën si am mooy ñoo ñu dalloo waaye bu fekkoon xeexloo woon ñu yëf yi dana romb foofu ndax nit ki bu fekkee dañoo jàpp sa kenn saw nit faagaal ko ba mu faatu nga ñëw jàpp ña ko defoon yeew leen fadang leen mënoon leen a rey te reyoo leen kon kooku yaakaar naa nit ñu mel noonu jàmm doo nga leen tax a jóg te yaakaar naa bu fekkoon fitna doo nga tax a jóg Baye Fall moom kon waxatuñ ko waaye bi fitna jooju amee suñu kilifa dañ ñëw ba ñëw ñuy sàkku li ñuy sàkku si mooy ak dal bu fa kenn delluwaat ndax am na ñoo xam ne si sax naroon na lu mel noonu waaye ba sëriñ bi waxee loolu dañoo tënku si li nga xam ne moom la sëriñ bi wax ñun ñëpp ñu ànd ko dal ban xëyee jubaloon fenn fu fii si Mbàkke héliport fii si Mbàkke si stade bi leen jubali si liggéeyu kër Sëriñ Tuubaa gi liggéeyu kër Sëriñ Tuubaa gi Baye Fall yëpp a ngi fi kenn dimut fenn waaye nag ñi nga xam ne ñooy xëy si waar yi moom wàccun bis bu yàlla sàkk ba bis boo ko wàccee rek ñu waroon a gont si liggéey bi sàmm war may Touba def nañ ko niñ ko daan defee kon wasalaamaaleykum
Touba.